mais vous là ngeen sol ay costume ak ay sabador ñu leen di fay weer wu dee déggal li booy wax da ngay dem déposer à $600 pour ce séjour ñu négaare ko ba pare nelaw ci sa $600 bete koy ñaan visa bu jëm Amérique ñu ne yow ban monde lañ ne visa Amérique sax da koo mot $160 bu dee fii xaw ma Sénégal sax motul sax li booy wax di ñu jàpp booy toroxal nga ne ngëm mu sol sabador ak costume yéeg avion nga ne ko naan drame ak sa passeport ñàkk fayda naan diplomate bëgg a jël sa xeet sacrifié ko sénégalais mooy xeet gi nga xam ne dóoral sénégalais mu daal di taxaw reetaan ni ko kii doon waxee xaw ma oustaz Seck xaw ma ngeen ne miig soli sabador nañ daje France nañ daje Maroc nañ daje Turquie nañ daje Dubaï ci xaalis boo xam ne mooy ñàkk booy yii seen i yaay jaay takkaay yi seen i yaay wàcci mbootaay yi ne kat sama benn bi laa yaakaar kër gi moo ko war a suukar kër goo xam daa xorom woowu koŋ mu dem war koo suukar ñu jàpp yi doo dugal ci kaso bi nga ne miig toog fi nga toog sol say costume di joxe rendez-vous di may ay 20 millions ay 15 millions yéen ngeen sol ay costume sol ay sabador di sóob ay garka ngeen ay irimaan ngeen xam nga kàddu day rafete parce que ay kilifa dañ may seetaan mais barke Serigne Touba Mbacké yéen falsu ambassadeur faltu consul yi barke Serigne Bamba ku ma ci dajal billahi wallahi taalaahi nga doon sama consul barke yonente fu ñu daje jàppal say ngaam ci aéroport yi nag ba mu des Sénégal parce que toujours Sénégal borom mbubb mu mag mi la ñuy waxal xam nga Sénégal ay mbubb la ñun ñoo ngi nii amuñu ambassade kayit gi ñuy génne fii bu ñu amut passeport Brésil lay jóge kayit gi ñuy lijjanti fii bu ñu reb néew Brésil lay jóge kayit gi nga xam ne bu ñu yoree problème boo xam ne daa yéeg Brésil lay jóge jaaraama Brésilia Abdourahmane Gueye moo petit frère jël naa nuyoo bi jox la ko jox ko waa consul boobu yëpp waa ambassade bi jox ko madame l'ambassadeur nee ko Pathé bëgg na ci yow Pathé mi ngi lay ñaanal yàlla fa nu gudd seen ambassade bi yàlla na yokk jàmbaar ngeen de yéen de taxaw ngeen yaa ngi dégg li ma la bokku leen ak ay ambassade yooyu nekk Turquie yooyu ne Tunisie yooyu ne Maroc gii loo xam ne wan nabi ñaata Marocain na ñoo nekk ña nga centenaire téye suñuy rakk di leen am ak ñoom doom di ñu jaddi kenn newut ngaa lu neex Marocain def lu neexam libaane def sequ ñoo ngi ñoom ay kasu tëj ñu benn naar Sénégal benn Turquien newu fa te dañu fay dugal lu bon li mooy li ñuy fóon di fa dugal or di fa dugal xaalisu blanchir lépp nga Sénégal naar di ko fa def aéroport kenn du leen contrôler naar yi mel na ñu moom lépp plan est réglé ki lay jël si day takk bat si jël si dafa ñu jëlee valise yi way ça c'est mon naar là douane bi ne passe nga ñëw yow ngay doomu réew ma ñu jàpp la fëddee la ba yow dootoo sax bëgg a tukki barki Sëriñ Bamba yéen ay bandi email yi ñuy wax ay Paulo Escobar du ñuy bandi ñooñu xoolal loolu nice la ñuy def dañoo jaay lu bon li ku bëgg a foon ñu jël alal ja def ci cité Paulo Escobar mu woo ay pauvre ne dëkk leen bokkut ak yow mi nga xam da ngaa jël sa xeet sacrifice ko nekk ci sa bopp ñaa ambassade ngay yéeg avion ko wàcc yéen ambassade yi toogu leen ca buñ leen di wër kenn du leen fa fekk kan ngay jël sa consul daal di ko jox tampon ba mu nekk ci turam mu naan karaj yow nga ne ci lan dajeeg njole dajeeg xadi dajeeg penda bineet bébé saa ngeen yor seen link buyu bëgguma ko wax fii dafa doon dama ko teg ne leen du muñ fi dégg yenn kàddu yu ñaaw parce que kilifa may seetaan waaye li may xam ngeen ko bu baax su ngeen paree yor seen link monsieur l'ambassadeur de Mauritanie mu ne si nga ne ko yoroo maa ngi benn link boo xam ne booy bu nooy la mu ne non jox ma numéro bi nga jox ko numéro bi allo bébé ça va oui je suis l'ambassadeur de Maroc bon demain on t'a invité ici à Mauritanie wala on se croise là-bas à Marrakech nga dem luyee kër goo xam ne sa ndey lii ba mu dundee ba ni muy faatoo mosta lekk alal jooju nga fay ko ci benn bés ñaari fan ku ko moom ñàkku xale ya nekk Mauritanie nga dem sacrifice ko tëddee ko sa mbay caam ba mu baax waaye sëñ bi nañ seet yàlla turki gii ngir yàlla ak yonent bi yow bu laay waxal du ma la ko neexal demal nga lijjanti lee ñenn ca prison yi ak ñi leen di refoulé ak ñi leen relevé ñuy joxe $600 bu leen ko delloo ñu relevé seen i kayit wala ñu génne leen ci ndànk ci douce ak tranquille mais yow ambassadeur boo xam ne doo solab kos ne xaaral ma waxee lii doo solab kos dégg ngeen Abdou moo seede nee na bu ngeen ñëwee ne waaw da ngeen ci xalaat mooy na ngeen di sol kos yi dem jàkkaarloog ministre affaires étrangères foofu ne ko kat saa Ubbilix ne jàpp nañ Pathé jàpp nañ Modou Camara jàpp nañ Modou Fama jomba ñaaw xaritu Pathé jàpp nañ diw yegg nga mën a xam liste bi nga koy tegal kii mi ngi kaso Gadir kii mi ngi kaso ni xam nga yéen xam dëkku naaree wala xërleeg man xaw ma seen i tur te yàlla mu xam man bu dee man Dubaï na lakk bu dee man na Turquie lakk bu dee man na Tunisie lakk amu fa soxla bëgguma ñoom ci man soxla te naar bu nekkee territoire am dañ mel ne ku nekk àjjana te naar bu génnee ngeen daje wallahi bu ne la wasalaamaaleykum wa yaa sukran wa musulmano yaa xuya yaa sax bi allahu akbar yaa rab nara newut ci moom
bés boo ko fekkee traité Zambi dara Michel nga ko luy loolu venez ici toi merde africain noir là waaw léegi ngeen ne kooku dañuy xaritoo ak moom kooku dañuy jëflante ak moom ña nga ne Dakar lu leen neex def ñoom ak Liban lu leen neex def koo xuloog ñoom boo demee police yaa fay des seeni 200 000 lañ yor ak 300 000 boo ciy xuloog naar da ngay yor as weccet as tuut ngeen dem police mu teg 100 nga teg 150 commissaire moom que poste ba gën a fii kooku la waxal corruption fii lañ ko fekk corruption moom fii lañ ko fekk waaye du ñëpp a yem doone commissaire yëpp am na ñu liggéey ba retraité mosu ñoo lekk dërëmub jàmbur am na ñu xam ne boobu ba léegi riba la ñuy lekk da nga leen di gis ñuy funki jekki-jekki ñoo la mais commissaire diw wala inspecteur diw deewee na ndaw wala bi mu retraité dafay niwee yor na cancer yor na diabète boo xam ne yooyu yëpp ak jàmbur yi la yàllaa ko bind ci alxuraan mooy lu waaye teg jaam naa la ko teg fii bala ngay ñëw ay fële dañoo xam ne ñii ana ñi demoon ñëw nañ wax leen ma ana ñu demoon ñu tedd ñi gën gi mbindeef dafa ñëw retour daal ne leen lii laa fa gis dañuy gis li ci alxuraan di seere ko de li ci alxuraan nag dama leen koo yombal fii ku ko ci jaamu ne paate waxoon na la ko jaamu ko ca la ma xam baqari ba naasi jaamu leen ma liggéey bëggante ñett yi la dénkaane ku ko ci def da nga laal àjjana ku ko ci defut da nga dem layoo soo demut layoo da nga dem lax la boo demut lax la fa ca des waa ju baax moom ma nga fa moo ne woon na ko da nga ma jox samay client te suñu borom bu sañoon benn client du dem ca waa ju baax damaa bëgg ci consul yi yéen laay waxal ambassade yi du ambassade yëpp de yéen ambassade yi ne ci dëkk naar yi Maroc jom bu doon day jaay dinaa ko jëndi pharmacie bu doon day jaay ne marché dinaa ko jëndi marché bu doon day jaay dinaa ko jëndi hôpital ñëw monté leen ko parce que chaque jour ngeen naqaral booy yi du ma ne ànd naag booy yi 100% de parce que yow l'ambassadeur de Maroc mos nga joxe sa benn explication say audio ngi fii ba tey jël ñu ci suuf ne booy yi dañ ñuy jël nangam xaw ma sa waxkat la xaw ma koo wut mu ñuy dalal way nañu je suis l'ambassadeur ma ne ko doo doon président yéen booy yi da ngeen bougé leen dem lijjanti booy yi ñëw ban problème la am ba pare indi vidéo indil ñu lu leer ñu am bu ñu amee lu ñu war a sas booy ñu yam leen fañ ñu war a yem parce que boo tukkee da ngaa war ne duut dëkkub jàmbur kay liggéey wàcc na duut sa kër su fekkee ne am nga fu ngeen di daje kërug Sëriñ Tuubaa wala ngeen ne fa daje fa bu dee da ngeen di jàng ngeen jàng wala bu ngeen di def waaye boo wàccee sa tànk raw na bar nga maa ba mel ne Aliou Kassé mi dëkk Ndorong kër ñu la fa Ndaam Dramé boîte nga ne fa Ndaam Dramé lu la fa góobee yow la. ba nga seetaanee vidéo boobu ba pare nga war a jël abonné bësal ci suuf cloche bi laajuma la leneen abonné ci YouTube bi abonné ci Facebook bi YouTube Instagram TikTok Facebook ñeent yi yëpp boo ñu ci wër fekk ñu ci neel clic bi ci suuf abonné nga yaa ngi ci biir kër gi dara du la fi kenn du la fi nettali loo xamul lépp ku ne nga ci yéen a moom big deal in the house abonné leen.